wala kay mënuma ci dara. aywa ban xadis la waxaatal 40 lan. 38. xadis 38. mu ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى قال من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه رواه البخاري. borom Arbaun an-Nawawi moo ngi wax ci xadis bi nga xam ne moom mooy 38 mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu jële nañ ci Abu Hurayra waxoon nañ turam mooy Abdurrahman ibnu Sakhr ad-Dawshi radiyallahu anhu moom mooy saxaaba bi gën a bëri ay ahadis ci saxaaba yi. qaala mu ne qaala rasulullahi yenent bi yàlla bi wax na mu ne sallallahu alayka ya habibi ya rasulullah inna allaha yàlla taala mu kawe mi qaala wax na yàlla nee na kon li xadisul qudsi la xadisul qudsi mooy loo xamante ni yàlla moo ci waxtaan ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu amul wasita mooy amul intermédiaire lépp lu am intermédiaire alquran la mooy bu dee jibril la yónni ci yenent bi loolu alquran la waaye xadisul qudsi dafay ñëw ci gént wala mu ñëw ci bila wasita amul fu jibril di ñëwee ci moom yàlla wax nag xadis bu am solo lool mu ne man aada lii waliyan képp ku ma noonoo waliyu nag dafa bëri ay niveau nit dana nekk waliyu ci maqaama islam moom la alquran di wax ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun mu ne samay waliyu duñu tiit duñu jàkk ba si yowmal qiyam mel ni dañ kaa laaj ñooñu ñan la mu ne alladina amanu ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla wa kaanu yattaquun ba pare ñu ragal ko ñooñu ñoom ñooy waliyu ci maqaama islam dégg maqaama iman dafa am ay waliyu mooy ñi nga xamante ni ci ñoom la yàlla di xoolee pour yërëm mbindeef bi ngir juboo gi ñu jubóog seen borom bu ñu ne allahumma rek yàlla nangu bu ñu ñaanalee nit yiw yàlla nangu bu ñu ñaanalee nit safaan yàlla nangu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne bëri na ci jaamu yàlla yoo xamante ne zid dimrayni ñaari sagaru yëre la yor maanaam ku néew gis-gis ci kiñ mu ne waaye law aqsama la abarra bu waatoon ci dara sax yàlla day ànd ak moom loolu day nekk ci doomu aadama yi ko xam ne dafa jubóog boroomam carrément ba lu mu wax mu am lu mu ñaan mu am ñu naan ko waliyu loolu dafay nekk ci maqaama iman maqaama ihsaan foofu noonu waliyu mooy koo xamante ne dafa jël amam gi yëpp jeexal ko ci amu yàlla gi bëggatul dara bañatul dara li yàlla bëgg la bëgg li yàlla bañ la bañ kooku mooy maqaama bi gën a kawe kooku même boo ko tooñoon am lu la dal xamal ne du ci moom abadan mu fayu parce que xoola gisatu la yow dafay gis ne yàlla moo jaare ci yow pour am lu mu ko def dafa am benn histoire boo xamante ne histoire bu doy waar la bu jar a jàngale la waa ji papam dafa nekkoon ko am alal lool bari alal lool sax lool waaye yàlla def moom yàlla xiirtal ko ci xam-xam rek mu nekk ci xam-xam ba waajuram génn àdduna mu réer na kenn xamul fu mu nekk alal ji bari sànku ne ci ba mu ñëwaatee ba jël soxna di dund ak ñoom mu nekk ci ay jafe-jafe di jóg ak daanu ba benn jamono nag mu nekk ci jafe-jafe yu tar loo xamante ne lii amatul pexe ay doomam ak ay njabootam yëpp xiif nañ mu génn ci mbedd mi pour xool kan lay mën a gis pour jaay ko këram pour mun a am lu mu dundalee ay mbokkam mu ñëw ba ci benn waaye ci benn jàkka mu expliquer situation am ne ko man dama nekk ci ay situation yu metti te il faut damay xalaat daal nu may jaayee sama kër waaye xaw ma sax ku ma koy jaayee ak valeur kër gi lan la ci biir waxtaan rek waaye jël ñam jox ko ne ko demal nga joxi say njaboot lu ñu lekk ba pare pour nga mën a am temps wu xalaat noo jaayee sa njaay bi ba muy bàyyi xale yi kër ga laax ñoo ngi jooy ak xiif waaye mu génn rek taseeg benn mère moo ngi yore benn xale baa ngi xiif ba bët yi xeful sax ba muy xool ñam bi paa bi yor maanaam xale bi bët bi moo ngi tegu ci ñamu paa bi te xefut sax ndax xiif yaay ji tamit moo ngi xiif ba munu kaa wax sax may ma moo ngi koy bëgg a wax may ma mais munu ko ndax sonn maanaam mar ba mënatoo wax
moom mu gis ne ah lii de occasion bu rëy la pour ma mën cee jaayanteeg sama borom lii moom aljana bu assuré la su ma jaayee sama bakkan mu jël li mu yoroon moom pour ay waajuram pour ay mbokkam ay doomam ak ay soxnaam mu jox ko ñooñu dellu kër ga xale yi ba tey ba muy yegsi seen xel yaa ngi jàpp ne seen papa am na lu mu indi yaakaar bu rëy boobu noonu waaye ñu xool ko bëtu triste boobu noonu mënatul toog ci kër gi mu génnaat pour utiwaat ba mu demee ba tasewaat ak waa ji ne ko yow lu xew da ngaa jaay sa kër gi mu ne ko déedéet mu ne ko loo bàyyi sa kër mu ne man de maa ngi leen bàyyi rek ñoo ngi xiif bay jooy mu ne déedéet sa kër kay romb naa fa léegi li ma fa gis ci ay convoi loolu moom kenn xamul lan la mu ne ko lan mu dellu kër ga ba mu delloo kër ga mu fekk fa convoi yoo xamante ni yii ay ñam la yii ay alal la yii ay jur la mu ñëw ne gars yi yéen ay gan ngeen wala fan ngeen jóge ak lii ngeen yor lan la ñu ne ko yaa ko moom mu ne bu leen ma saboté ñu ne ko déedéet yow sa papa dafa nekkoon commerçant bu rëy xam nga ba ñu commencé sànq ne woon naa la ko riche la woon dafa nekkoon commerçant bu rëy ñun dañ doon door ci commerce mu lebaloon ñu alal ju bëri lee ngay gis na le bor bi la lii nii benn côté la ci bénéfice bi ñu may la ko mooy ribha li ñuy tuddee ribha mooy gagnant mu ne ko li des nag hadiya la ñoo la ko may waa ji jooy yu metti li ma lay jàngal ni mooy fii waa ji jooy yu metti ñu foog ne jooy yu mbégte la ndeke xam nga lu muy jooy dafa ne mbaadu yàlla li ma def démb li ma def sànq ci lu baax daf ma kaa gaawalal ci àdduna ba fay ma ko léegi te man bëgguma ko woon léegi est-ce que yaa ngi dégg wax ji xam nga tey bu doon doomu aadama simple danaan yàlla li ma defoon la ma fayee mais moom loolu la ragal moom dafa ragal ne j'espère que du wut ne yàlla daf maa gaawal a fay parce que man fay bi du àdduna laa ko bëgg yawmal qiyaam laa ko bëgg mu tëdd nelaw gént yàlla gërëm ko ci jëf ji mu jëf muy nettali te histoire réelle la de muy nettali mu ne dafa gént ñu indi ko ba ca yawmal qiyaam war a peser ay jëfam ñuy teg ci balance bu baax yu baax ñuy teg ci balance yu bon yi lu bon balance bi di def nii rek benn ëppul moroomam ba ñu teg yëpp balance yëpp basé wu balance yëpp tolloo moom mu ngi tiitaange goo xamante ne xamul fi mu jëm malaaka biy pesé laaj ki yoru safaan yi bàkkaat yi ay bàkkaatam dafa jeex mu ne waa jeex na kële ne le mu ne fii de yor na fi rek benn mbuus boo xam ne ñama ci nekk ñu ne ko nañ ko tegal ñu teg mbuus bi raw yële ne le raw bu yéeme moom waa ji ci gént gi mu yéemu mu ne mburu bi sarax bi nan la mën a ëppee balance bi nga xam ne teg nañ fi teg nañ fi xam-xam bi ma doon jàngi ak bi di ko jàngale teg nañ fi guerre yi ma doon guerre ci l'islam teg nañ fi yu bëri mburu bii nii kese mën leen a daaneel lu xew gars yi na ko vérifier mu ubbi kii document yi di xool chaque document bu gisee da ciy gis benn bëgg-bëgg bu sew maanaam bëgg-bëgg ne diw de aji woon na comprendre ngistal bu ndaw ci biir diw de aji woon na bu xoolee fi muy doon jàng jee xam-xam da ciy gis comme fu ñu naan diw de dafa bàyyi mbiram xaleem yépp pour jàngi diw de boroom xam-xam la shahwaat yu ndaw yooyu ñoom ñoo doon wàññi degré wu rëyaayu jaamu yàlla bi est-ce que comprendre foofu loolu laa la bëgg a leeral mañ la ki nga xamante ni moom waliyu yàlla la ci maqaama ihsaan kooku dootul gis mbindeef ci jëflanteem ak digganteem ak boroomam moom ci boppam day génne boppam ci biir jëf ji mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale an ta'budallaha ka annaka taraaha ngay jaamu yàlla ba mu mel ni yaa ngi janoog moom mooy que ne yow moom kese mooy tax ngay def moom nag ba muy joxe sarax bi boobu fekk moo ngi ci dayoog soxla waaye mu xañ boppam jox ñooñu noonu foofu yàlla rek la ci xool moo tax loolu ñëw màbb lépp maqaama wilaayatu bi gën a kawe nag foofu la mooy que ne jaam bi léegi dootul am benn intérêt ci benn jaamu yàlla bu muy def lu dut ne yàlla la ci bëgg point comprendre léegi nag yàlla mu ne man aada lii waliyan képp ku ma noonoo waliyu bu mu mënti doon nag ci ñetti catégorie yëpp faqad wallahi baatu qad xarful qasam la mu ne faqad wallahi azantuhu déclaré naa ko bil xarbi ci guerre xoolal amul fu yàlla déclaré jaamam guerre loolu ci ñaari parti benn bi fii la beneen bi ci alquran la mooy fi yàlla di wax naan fa in lam tafaalu fa'dhanu bi xarbin min allahi wa rasulih mooy ñiy lekk riba yàlla dafa déclaré ñiy lekk riba mu ne nañu xam ne déclaré nañ yàlla ak yenentam guerre ak kuy noonu wali ñaar ñii rek la yàlla mos a déclaré guerre ci texte yu ñu am ci islam yépp moo lay wan ne gravité bi kon texte bii ni bu ñu xoolee contraire bi li ñuy am mooy képp ku xaritoog sama waliyu
man maay xaritoog yow. bu dee képp ku ko tooñ képp ku ko noonoo ma déclaré la guerre kon képp ku ko xaritoo maa xaritoog yow. yàlla wax nag mu ne wa ma taqarraba ilayya abdi sama jaam jegeñ loo wuma dégg nga bi shay'in ci dara ahabba ilayya lu ma gën a bëgg mimma ca la nga xamante ne iftaradtuhu alayhi farataal naa ko ci kawam. amul benn jaam bu may jegeñ loo ci jaamu yàlla bu mu mënti doon lu dul ne li ma farataal ci moom moo ma gënal. li muy firi mooy balaa ngay leble fayal bor ba pare, balaa ngay dem di lebale fayal sa bor ba pare. maanaam farata yi la yàlla def ci julli ci koor ci aji màkka ci joxe asaka dégg nga farata yooyu noonu fexeel nga motal ko balaa ngay naafila. da ngay gis ay nit ñoo xam foo leen fekk dañuy zikr di zikr mais duñ julli mukk, dañuy zikr di zikr mais duñu woor mukk. yàlla wax na nag mu ne li ma gën a bëgg ci jaam bu may jegeñ loo man mooy li ma farataal ci kawam. mu teg ci mu ne wala yazaalu abdi ginnaaw bu defee farata yi nag wala yazaalu du deñ abdi sama jaam yataqarrabu ilayya di may jegeñ loo bin nawaafili ci ay naafila. dégg nga ginnaaw bu mu defee farata yi nag mu yokk ci ay naafila. mu ne jaam bi du deñ ci di may jegeñ loo ci ay naafila yu rafet xatta uhibbahu ba mu bëgg ko. fii rek bu fi xadis bi yamoon rek doy na. yàlla bëgg la. xam nga luy mbëggeel bëgg koo bëgg yëpp ci li ko neex rek ngay nekk, ci li ko naqare rek ngay moytu. koo bëgg yëpp loolu la waxuma laa nag yàlla bëgg la. te yàlla yamu ci dafa ne fa ida ahbabtuhu saa yu ma bëggee jaam bi nag kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi man maay mujj a nekk nopp yi muy déggee. waxul kuntu uznahu, yàlla waxul ne man maay ay noppam de, dafa ne kuntu sam'ahu man maay nekk dégg bi muy déggee, man maay nekk dégg bi muy déggee. imagine ta sa dégg nekk yàlla, loolu rek lay firi sa dégg nekk yàlla. looy dégg la na lu dul yàlla. mu ne wa basarahu alladi yubsiru bihi man maay nekk nag gisin bi muy gisee. imagine toi yàlla di gisee, yàlla nekk say gis yow, yàlla nekk say gis. mu ne wa yadahu allati yabtishu biha man maay nekk loxo bi nga xamante ni moom lay laalee, moom lay yëkkatee, moom lay tegee. maay nekk ay loxo. mu ne wa rijlahu allati yamshi biha man maay nekk tànk yi muy doxee. di jeex na loolu mooy maa lay nekk rek. moo tax am na ci beneen riwaaya wa ida ahbabtuhu kuntuhu la su ma ko bëggee rek dama koy doon, dama koy nekk. dégg nga mooy li ñu tuddee jeex ci yàlla. jaam bi bu fekkee ne yàlla mooy ay déggam, yàlla mooy ay gisam, yàlla mooy tànkam, yàlla mooy loxoom, lu des. te da cee jiital ne bu ma ko bëggee dafa jiital bëgg bi ba pare. kon kii mooy aarifu billahi, kii mooy aarifu billahi mooy koo xamante ni jeex na si yàlla, xam yàlla xam gu mat. moo tax yàlla ne wala in saalani su ma ñaanee la utiyannahu dama koy may. man maa wax ne wallahi même bu ko ñaanul bu bëggee rek yàlla may ko. du sax soxla di ñaan, day bëgg yàlla ñu te tamit yàlla may nañu gàtt gum nañ fan loolu waaye tase nañ ñu mel noonu ñoo xamante ni lu ñu bëgg yàlla def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax wax na ci benn xadis mu ne inna lillahi ibadan ida araadu araada. mu ne yàlla am na jaam yoo xamante ne bu ñuy namm yàlla di namm, bu ñuy bëgg rek yàlla di bëgg, li ñu bëgg la yàlla di def aslan. te loolu yàlla nañ ci yàlla yéegal. yàlla dina ko yéegalee nag nit ci ñaari mbir, ci góorgóorlu nit ki ci moytu yu bàkkaat yi ak góorgóorlu ci nawaafili, waaye itam yàlla dina ko may nit ci tànn ko rek ci biir nit ñi. inna allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahim wa ala imran ala alaalamin. yàlla dafa ne man maa leen tànn rek. yàlla wax ne tamit wallahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. man yàlla man maay xëtt jëm ci man ku ma neex, man yasha ku ma neex, waaye wa yahdi ilayhi man yunib man tamit man maay jubal ci man képp koo xamante ni anaaba mooy dellu na ci man, góorgóorlu na ci samay mbir. waaye ba tey wax na ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. ñi nga xam ne dañoo góorgóorlu ci suñu mbir ñun ñoo leen di yombalalal yoon bi jëm ci ñun. yàlla nañ ko yàlla yombalal. yàlla ne wala in saalani bu ma laajtee bu ma ñaanee la utiyannahu danaa ko may. wala in istaadani saa yu musloo ci man la uidannahu wallahi danaa ko musal. gis nga yàlla bàyyil xel dafa ne wala in saalani bu ma laajtee mu ne la utiyannahu. gis nga laam boobu laamul qasam la. nuun bi nuunu tawkiid athaqil ci ulamaau naxw nekkul nuunu tawkiid rek de waaye nuunu tawkiid athaqil mooy que ne dafa waat ñetti waat ci baat bi. dafa ne la utiyannahu billahi wallahi tallahi dinaa ko jox.
mu ne wala in istaadani bu ma musloo ci dara ne ma yàlla maa ngi lay muslu ci ayu diw mu ne yàlla ne wallahi tallahi billahi danaa ko musal. dafa mel ni fi yàlla di wax naan la in shakartum la azidannakum yàlla dafa ne bu ngeen gërëmee mënoon na wax ne dama leen di yokk ku gërëm ma yokku la waaye dafa waxul loolu dafa ne laam boobu ba tey laamul qasam dégg nga ak nuunu tawkiid al thaqila la in shakartum la azidan mënoon na wax la azidankum mu nekk nuunu tawkiid al xafif la azidakum mooy amul nuun la azidakum boobu amul nuun mais gis nga la azidankum mooy am na nuunu tawkiid al xafif la azidannakum mooy am na nuunu tawkiid al thaqil maanaam wax ji dañ ko appuyer yàlla dafa mel ni ba muy wax naan wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun fa wa rabbi samaai wal ard fa wa rabbi samaai wal ard innahu la xaqun misla ma annakum tantiqun xadis bu am solo la xadis bi Buxaari moo ko solo yàlla na yàlla may fatxu may ñu tawfiq bi jaahi rasulillah inda allah aywa ñoo ngi nuyu suñuy abonné dañu doon def benn dars bu ndaw ma ne naa ko jël live bu leen ñu fàtte si ñaan insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu